al mujtahid mooy ki nga xamante ne am na maîtrise ci alquran ak ci hadis ak ci taarix ak ci luga ak ci yeneen fànn yu bëri parce que mujtahid bi il faut mu dajale mbir yu bëri il faut mu dajale usulul fiqh bi ñuy jàngale il faut mu dajale fiqh il faut mu dajale mustalah ilmul hadis il faut mu dajale taarix il faut mu dajale tafsir alquran xam yii yëpp pour mu nekk mujtahid. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilahi rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. alhamdulilahi wal abdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dawi lfadli waljah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. يا همة الشيخ عندي فاحضري أبدا ألف لدى الكل ممنوعا من الزلل والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الخلائق مني بعد بالأمل. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit ñi yéen ñi ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñoo ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ba tey ci seen dars usulul fiqh mooy xam-xam bi nga xamante ni moom moo lay jàngal nan la ñuy atte woo ci atte shariatu yi. dars bi passé jàngoon nañ ci bu ñu waxee lan mooy xaraam lan mooy makruh mooy lu ñu sib, lu xaraam lu ñu sib, lu dagan ak lu war ak loo xamante ni dañ kaa sopp loolu mooy lan. ñëwoon nañ ci képp ku ci bëggaat leeral dinañ dugal lien bi ci description bi pour nit ki mën a topp dars bi ndax dars yi dañoo toftalante ku comprendre yu jiitu day jafe loolu nga comprendre yi nga xamante ni ñoom ñooy yi des. tey ñu war a jàng li ñuy wax al adilla mooy sukkandikuwaay yi ci sharia. ci shariatul islam ñeenti sukkandikuwaay la ñu am yoo xamante ni kenn uutewu ci madahib yi. ginnaaw loolu madhab bu nekk tamit am nga sa manhaj boo xamante ni ci ngay yéegee lu mel ni amalu ahlil madina bu fekkee ci madhab malik. waaye comme que dañoo ne woon dars bii ni ñiñ ko jagleel mooy ñi nga xamante ni jànguñu usulul fiqh moo tax duñu mën a dugg ci détails yu bëri. tey li ñuy jàng mooy ñeent sukkandikuwaay yi nga xamante ni boroom xam-xam yi moom uute wuñ ci diinil islam. bi ci jiitu mooy alkitab, bi ci tegu mooy as sunna, ki ko ñetteel mooy ijmaa, ki ko ñeenteel mooy alqiyaas. alkitab buñ ko waxee rek mooy téere yàlla bi subhaanahu wa taala. alquran sukkandikukaay la, mooy sukkandikukaay principal ci shariatul islam. foofu noonu amul soxlawuñu lay lan moo tax alquran nekk sukkandikukaay. waaye sunna lan moo tax yenent bi sallallahu alayhi wasallam waxam wala jëfam wala luñ ko askanele nekk loo xam ne sukkandikukaay la. naam alquran ci boppam moom moo ñu wax ne wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. ci ay aaya yu bëri yàlla waxaat na feneen tamit ne wa man yutai rasula faqad ataa allah qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah wa atiu allaha wa atiu rasula. aayaat yooyu noonu bëri na luy tegtale ne yàlla dafa méngale topp ko moom ci topp yenent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu wax ne sax bu fekkee bëgg ngeen ma man yàlla topp leen yenent bi. kon topp sunna sukkandikukaay la ci diini. al ijmaa mooy dëppoo gi nga xamante ni boroom xam-xamu lislaam yi dëppoo nañ ci masala boo xam ne masala bi amul nas sarix mooy texte boo xamante ni da cay ñëw sarixan bu leer nañ ñu dëppoo ci ginnaaw yenent bi sallallahu alayhi wasallam. yii nii ay point la yoo xam ne il faut nit ci bàyyi xel buñ la nee ijmaa rek mooy loo xamante ni boroom xam-xamu diini boroom xam-xamu lislaam yi ñoo ci dëppoo. kon ñi amul xam-xamu lislaam génn nañu. waaye tamit ginnaaw yenent bi la sallallahu alayhi wa sallam kon lu ñu ijmaa ci kanamu yenent bi génn na bokkatul. naka noonu tamit fekk loo xamante ni texte ñëwu ci loolu moom mooy ijmaa nag lan moo tax mu nekk sukkandikukaay mooy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci ñaari xadis yu wér wala yu ko ëpp sax waaye ci suñu gëstu ak ci suñu jàng ñaari xadis yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a saxal ijmaa mooy xadis bi muy wax ne laa tajtamiu ummati ala dalala. mu ne man sama xeet duñu daje duñu dëppoo ci neen. yenent bu waxee loolu tamit nañu bàyyi xel ne waxul xeetam bi lépp waaye boroom xam-xamu xeetam la ndax al ulama warathatul anbiya. beneen bi mooy yenent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ñaan naa yàlla sama
xeet bi bu ñu dajee bu ñu dëppoo mukk ci neen mu nangul ma ko. kon dëppoog boroom xam-xam yi ci masala dëppoo googu noonu day nekk sukkandikuwaay ci diini. mu des nag alqiyaas mooy lan? mooy nga dëppalee ñaari mbir yoo xamante ni dafa am benn mbir wala ñaari mbir yoo xam ne moom moo leen dëppale te fekk à l'origine du ñu benn, wala même bu dee benn lañ sax ku ci nekk dafa am tur bu wuteeg moroom. loolu lan mooy layam ne sukkandikukaay la ci diine ba tey? yàlla mu ngi wax ci alquran ne wa ida jaahum amrun min al-amni aw al-xawfi adaa'uu bihi walaw radduuhu ila ar-rasuuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhiina yastanbituunahu minhum ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. yàlla subhanahu wa taala li ñu soxal ci aaya bi mooy fi muy waxee ne walaw radduuhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu alladina yastanbituunahu minhum. mu ne bu fekkoon ne mbir mi delloo nañ ko ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ci sunna wala ci alquran, wala bu fekkee fekkuñ ko foofu ñu delloo ko ci boroom xam-xam yi nga xamante ni dinañ xam niñ ci istinbaate, kooku moom mooy almujtahid mooy ki nga xamante ne am na maîtrise ci alquran ak ci hadis ak ci taarix ak ci luga ak ci yeneen fànn yu bëri. parce que mujtahid bi il faut mu dajale mbir yu bëri. il faut mu dajale usulul fiqh bi ñuy jàngale, il faut mu dajale fiqh, il faut mu dajale mustalah ilmul hadis, il faut mu dajale taarix, il faut mu dajale tafsir alquran. xam yii yëpp pour mu nekk mujtahid moo tax day jafe lool nit ki def ijtihaad. lii wér ci boroom xam-xam yi nga xamante ni duñu ay egguñ ci darajaay mujtahid mooy buñ leen indilee masala dañ koy delloo ci boroom xam-xam yi ñuy waxoon, wa illa mun nañ def qiyaas, waaye qiyaas bi du doon qat'i. loolu tax uute yu bëri yi bu nit jàngee dina mën a tolérer yu bëri, ndax day xam da cee am yoo xamante ni islam ci boppam moom moo ko tolérer. yàlla wax ne bu fekkee ne delloo nañ ko ci boroom xam-xamu seen jamono, boroom xam-xamu mbooloo moomu, mu ne dinañ mën a xam nan la ñuy istinbaate xukmu yi ci loolu noonu. kon ñu jàngee ci ne qiyaas tamit loo xamante ne alquran moom moo ko dëgëral la. qiyaas boobu nag dafa am loo xamante ne moom mooy charte yi, dafa am loo xamante ne il faut mu daje ci qiyaas pour qiyaas wér. qiyaas dafa am ñeenti charte bi ci jiitu mooy al asl wal illa wal far' wal xukm. buñ la ne al asl rek mooy cosaanu mbir mi. xam nga dañoo ne al qiyaas moom mooy nga tëkkale ñaari mbir. li ngay tëkkale, li nga koy tëkkaleel day fekk ne ñëw na ci alquran wala ci xadis. ñu bàyyi xel ne ijmaa kenn du ci qiyaas. loolu bàyyi leen ci xel bu baax. ijmaa kenn du ci qiyaas, maanaam masala boo xam ne ijmaa la doo jël beneen mbir di ko qiyaas ci ijmaa bi, déedéet. ijmaa qiyaas duñ ko def lu dul ci alquran wala ci sunna. léegi il faut nga am mbir moo xamante ni alquran wala xadis dañ kaa tudd, ba pare tamit mu am illa, mooy mu am sabab boo xamante ni lii moo tax ñu tudd ko ci xaraamal ko wala ci daganal ko wala ci sib ko wala yu mel noonu, mooy ci juróomi mbir yi nga xam ne jàngoon nañ ci. naka noonu tamit mu am li nga ko war a méngaleel ci boppam. bu boobaa nag ci ngay jëlee li nga war a méngale, nga xool li nga ko war a méngaleel ci cosaan li lan moo nekkoon illa, lan moo nekkoon sabab bi tax alquran xaraamal ko wala sunna, wala alquran daganal ko wala sunna. buñ ciy joxe misaal, lu mel ni mën nañu wax li yàlla wax ci alquran ne wala taqul lahuma uff, mooy say waajur bu leen wax uff. léegi am ku ñëw waajuram yóndi ko mu bañ, wala waajuram wax ko dara mu tontu ko beneen moo budul uff. ñu ne dafa xaraam, am ku ne déedéet yàlla uff la wax. waaye qiyaas day ñëw foofu noonu ne lan mooy illa bi, lan moo tax yàlla araamal baatu uff ci say waajur. ñu ne li ñuy bañ mooy nga dëngee leen ci wax bu ñaaw. ñu qiyaas ka ne kii nii wax ji mu wax nii dafa ñaaw te metti na leen, kon illa bi benn la, waaye jëf ji moom alquran tudd ko woon. loolu moom mooy farqu, mooy mbir mi ñuy qiyaas ci lëlënale. ñu xool kon wax say waajur lu ñaaw lan mooy atte bi, ñu ne atte bi dafa xaraam ndax yàlla moo ko tere. parce que yàlla dafa ne wala taqul lahuma uffin, bu leen wax uff.
te dars bi passé jàngale woon nañ bu baax lan mooy lu xaraam lan mooy lu ñu sib ak yu mel noonu waxoon nañ ne lu xaraam mooy li nga xam ne yàlla da kaa tere te dogu ci tere bi kon yàlla li daf kaa tere ne wala taqul lahuma uffin kon loolu moom mooy cosaan li illa bi sabab bi mooy lan mooy dënge say waajur waaye fara bi li ñuy comparé ci lale mooy lan mooy soit ñu yónni la nga bañ wala nga wax leen beneen moo bu uteeg uf te fekk ñoom ñaar ñëpp seen àtte benn la sabab bi mooy dafa xaraam wala ñu joxe waat ci beneen misaal lu mel ni yàlla moom moo xaraamal alxamru mooy sàngara alquran daf kaa xaraamal léegi lan mooy illa bi lan moo tax alquran xaraamal ko mooy que ne day màndiloo ñu dox ba jamono gis benn boisson boo xamante ni n'importe quelle boisson boo xamante ni li sàngara di def exactement moom lay def mooy day màndiloo bu boobaa dañuy jël loolu noonu xool boole kaak sàngara gis ne seen illa seen sabab mooy màndiloo boobaa ñu jël àtte sàngara teg ko ci kaw àtte loolu noonu mooy alxaram lii moom mooy qiyaas contraire bi aussi la même chose maanaam rafetal ci say waajur boobaa alquran moom moo la ko digal wa wassayna al insaana bi waalidayhi ihsaana bu ko ihsaan bi bu ko alquran tuddee ñu gis beneen façon boo xam ne alquran tudd ko dañuy xool ñoom ñaar seen sabab lan la mooy rafetal ak bégal say waajur boobaa tamit ñu ne àtte bi nekkoon ci aaya bale na li moom la ñuy jël teg ko ci bii nii yaakaar naa leer na loolu moom mooy alqiyaas uute nag bi nga xamante ni maanaam différence bi nga xamante ni moom moo nekk ci ijmaa ak qiyaas mooy que ne qiyaas dañuy jël benn àtte teg ko ci beneen àtte boo xamante ni lu am cosaan la ba pare naka noonu tamit qiyaas mën na am ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi mën na ñëw tukki benn xew-xew am ci loo xamante ni amuñ ci nas dégguñ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ñu def qiyaas ci seen mbir moomu noonu bu dee ijmaa nag ijmaa lu gën a bëri kenn du ko méngaleeg dara ndax waxoon nañ ci début bi mooy loo xamante ni amul nas amul wax boo xamante ni da cee ñëw ba pare naka noonu tamit moom du wér ñu def ijmaa ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te qiyaas dina wér ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ijmaa duñ ko aj ci dara te qiyaas dañ koy aj ci dara naka noonu tamit ijmaa dafa am ñaari façon ijmaa yu am mooy sarixi wa sukuuti maanaam ijmaa boo xamante ni boroom xam-xam yi ñoom ñoo ci dëppoo ñoom ñëpp wax ne lii nii dagan nañu def ko wala lii nii xaraam nañu def ko wala lii war nañu def ko loolu mooy sarix mooy loo xam ne boroom xam-xam yépp a ci wax wala ñenn ñu wax ci ñeneen ñi noppi ci te weddi wuñu bu amee kenn nag ku weddi ci boroom xam-xamu jamono yi bu boobaa kenn dootu ko tuddee ijmaa waaye fii tamit nañu bàyyi xel mooy kiy weddi na fekk ne am na critère u nekk mujtahid bu boobaa kenn du compter weddem boobu noonu qiyaas nag bëri na ay bunt yu bëri na ay façon yu bëri waaye comme dañoo ne woon vidéo bi ñiñ ko jagleel mooy ñi nga xam ne jànguñ ko dañuy ragal buñ ci duggee mu yokk ngëlmaande ci ñoom moo tax dañuy yamlu fii ci bunt yi nga xam ne moom lañ doon jàngale tey mooy alkitaabu wa sunna wal ijmaa wal qiyaas ñu ngi ñaan yàlla def ci tawfiq ak dégg bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam in uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh